asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Leen di nuyu bu baax mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi waa Miftahul Asrar. tey nag ñu ngi ñëw ak yéen ngir jàngal leen ni nga xam ne noonu lañuy génnewee kër yi ci ramlu fukki bunt yi ak juróom benn. bu fekkee ne bëgg nga cee tombal nit pour xam ban bunt mooy buntam, su ko defee ci nim gën a siiw rek ñu ko koy jàngalee nii lañ koy defee. kon ñu xool bu baax, bismillah. ramli nag taamu nañ boo koy def nga tàmbalee ndeyjoor. mënoon na gën a sew nii sax, waaye comme li ñuy jàngale moo tax ñu koy defee nii. en général boo koy tomb, rangée bu njëkk bi moom mooy gën a gudd, bi ci topp mooy gën a yem, ba bii mujj moom mooy gën a ndaw. kon bii mooy gën a gudd, bii day yem, mooy gën a ndaw, bii nga xam te ni moom mujj moom mooy gën a tuuti. su ko defee nag nan ngay def mooy ñaar, ndax ñaar lépp lu yàlla bind ñaar la. te it ñaar ñooy jur, benn rek mënul jur. su ko defee nii ngay def, dangay boole ñaar. gis ngeen ni ma ko defee, boolewaat ñaar, boole ñaar, boole ñaar, ñaar rek ngay boole. gis ngeen, ñaar rek, ñaar lan moo des fii? benn nga def nii. waaw, benn moo des, moo nekk nii. nga ñëwaat fii boole ñaar yi, boolewaat ñaar yi, boolewaat ñaar yi nii. ñaar moo des, nga def nii. ñaar ngay boole ba tey, boole ñaar, mu des benn foofu, nga def nii. boole nga ñaar fii, defaat nii. kon ñaar moo des, mu des nii. kon su ngeen gisee lii, moom mooy buntu ramli bu njëkk ci ramlu bi, nga xamante ni boo boolee bii yaa ngi am benn, bii ñaar la jur, bii benn la tudd, bii benn la jur, bii ñaar la jur. kon noonu lañuy jàngalee tomb yi. léegi nag bu ko defee ñu bàyyi si xel bu baax, moom moo nekk nii.